yàlla matalal ñu ko ñu door a continuer suñuy kàddu kon loolu moo taxoon ñu tënk kàddu yi foofu li ñu waxoon du ñu ci delluwaat mooy ñi ñu tuddaale woon ñi continuer tudd ñenn ci ñuy tudd li ma waxoon rek moom laay waxaat ñu baal ñu ak ku ñu tuddul rek nga bàyyi xel ne gis nañ la ci sunu xol gis la ci sunuy xel fas la bu ñu la tudd nga xam ne rek ci làmmañu doomu aadama la ak lott waaye tudd nañ la ci sunu xel su ko defee njabootuk Baye Dame Thiès gi itam ñoo ngi fi ci njiital Cheikh Mahamadul Amin ak ñi nga xam ne ñoom la àndat su ma ko mënoon a tënk rek dama lay wax ne njabootug ma xorja sàmb gi ñëpp ñi ci sëtoo ñëpp ñu ngi fi di njabootu Fodega Sukka gi ñi ci gën a siiw ak njabootug ma sàmba bale gi ak njabootug xalxuli bale gi ak ñi aju ci ñoom ñëpp teew nañ ci barab bi ci kayit bi ñu yor Baye Saalum jamanee nañ mu ngi fi teew Sëriñ Basiiru Siise Makka Handala ak Sëriñ Masamba Seck moom Cheikh Aliou moom Cheikh Mahamadul Basir moom Seydina Aliou wax nañ ne teew na ci ndigalu way juróom Cheikh Aliou Sëriñ Mohamed Lamine Sow kër mu ali moomu tam teew na fi teewal Sëriñ Ousmane ak njaboot ga njabootuk baabu ceebu gi it ñëpp teew nañ ci njiital xalifa bi xaw ma dana ko nangoom déet ndax nee na moom du wut xalifa waaw kon moom mu ngoog nee na nangu na ko tey mooy ajjigéey ak mboolem njabootuk baabu ceebu gi ñëpp ñoo ngi ci jataay bi naka noonu samay bokki bopp ñëpp teew si nañ mooy waa Laamaram ak dëkk yee ko wër ak li jamono xat-xat ndax tey jii am nañ fa ak ubbik jumaa goo xam ne dañ koy war a ubbi mbooloo mi xaaj ñii dem cee ubbik jumaa ga ñii ñëw ñoom itam ñoom ñëpp teew nañ ci waa tund wa yëpp Cheikh Mouhamadoul Mahi moom Baye Mbay Ñas moom itam njabootam teew na fi ci njiital Cheikh Souleymane bi tey jógee Kër Madiabel ñu teewal ko fi naka noonu itam njabootuk alaaji Moot Sëy ca Kër Saafadi ak waa Kër Saafadi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bu nu tuddee kenn rek du ñu mën a matal waaye ñoom ñëpp teew nañ Sëriñ Cheikh Thiam teew na fi Taala Ndaw itam nee nañ teew na fi naka noonu itam waa Kilimaan yi nee nañ teew nañ fi waa sanc dimb yi yëpp teew nañ fi waa Minne yi ñëpp teew nañ fi ak waa Njum Ngent yi ñëpp teew nañ fi Alhaaji Ibrahima Gueye Siyaan it nee nañ teew na fi Sëriñ Moodu moom Sëriñ Abdourahman nee nañ teew na fi ak xam naa ne ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bu ma leen fàttee rek incha allah balaay fajar gi ñu ngi ci fàttale ko ak ñu ñi ci bindal rek ndax xale yi laa joxoon kayit rek ñoo ma doon bindal te mën naa am sax ci liir bi ak ñiñ ma bindal yëpp ñu bañ koy tudd sëriñ Maam Ngóor Wilaan Kër Saafadi teew na fi sëriñ Cheikh Thiam Sangap teew na fi ak waa sama ñëpp ci gàttal daal ci bëmbëstal mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah déggoon woote bi ñëpp wuyu si nañ ñëpp wuyu si nañ góor ak jigéen mag ak ndaw xam naa nag ñoo ngi koy laase léegi di ñaan mbooloo mi bu fajaree ñëpp teel a ñëw dañoo bëgg kàddu yoo xam ne kàddu yu ñu sëriñ bi yónni la ak sëriñ daam yoo xam ne dañoo jëm ci mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi te jataay bi xajut fi ñu bëgg nag ñëpp waajal ko bu fajaree ñëpp nañu ñëw déglu ci kàddu yooyu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi yónni
su boobaa it ñu ngi ñaan mbooloo mi dëgg la jafe na jamono jafe na xat na waaye bu boobaa ñu bañ a yàkkamti ndax la nekk ca ak sant ca ñoom te ñu wax ñu ko xam naa danañ lotti ci jottali ko waaye bëgg nañ ñu jottali ko kem kàttan su boobaa nag bëgg nañ mbooloo mi bu fajaree ñu dimbali ñi rek bañ a yàkkamti waaye ñëpp nañu ñëw déglu si kàddu yi sëriñ bi yi mi sant taalibe yi di leen gërëm ak mbokki jullit yëpp yoo xam ne yóbbanti nañu ko wax nañu ko Cheikh Ahmed Dame wax ñu ko njaboot gi yëpp wax ñu ko te xajut fii waaye danañ ko def bu fajaree incha allah fas nañ yéene it bu njëkkatee jataay bi nii dem bu fukki waxtu weesoo lu ca tegu rek fas nañ yéene ñëw ci mbaar mi luñ fi fekk ci ay nit ñu waxtaan ak ñoom ci wàllu diine rawatina waxtaan ak ñoom ci jamono jii ñu toll ci yàqute gi nga xam ne jamono yàqu na ko tomb yuñ ca mën a waxtaanee incha allah fas nañ yéene waxtaanee ko bu ñu reeree ba noppi delsi ci baas bi gannaaw bu fukki waxtu jotee lu ca tegu rek incha allah danañ ñëw su boobaa nag bu ñu xasee teew moom bu mbooloo mi teewee danañ commencé waxtaan la ñuy waxtaan bu mbooloo mi teewut it danañ waxtaan la ñuy waxtaan ba heure bi jeex ndax jàngkat yi mën a jël seen i jàng waxtaan wax la ñuy jàng ñoom itam bu fajaree nag ñun ñu door a delsi ci kàddu sëriñ bi bëgg nañ daal mbooloo mi yëpp lu ngeen yàkkamti yàkkamti ko am ngant nag yeewi nañ la waaye mbooloo mi daal bëgg nañ bu fajaree ñu ñëw déglu si kàddu yi nga xam ne mooy kàddu sëriñ bi incha allahu kon su préfet ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm xam nañ ne yàggagu la fi waaye sëriñ bi wax na ma ne bi nga fi wuutu ki nga fi wuutu rek nga ko woo téléphone na ko danaa fi ñëw ay fan nga jog sa yitte ñëw seet si ko ta booba seeteegu la kenn sëriñ bi nee na mu ngi la ciy sant mu ngi la ciy gërëm ci yëg googu waaye mu ngi lay dénk it njaboot gi gannaaw bu mu ko jaarale ci maire mi nga xam ne mooy buntu bi nee na mu ngi lay dénk njaboot gaa ngi nii ko am ak njaboot niñ ko waxee njabootu diine gi ak njabootu aada gi mënuñu teqale ko ndax ku nekk da ngaa soxlaal sa morom ñoom ñëpp ñu bokk benn liggéey bi mooy lan ci njaboot gi ngir lan teg njaboot gi ci yoon aar leen wattu leen ba xam ne danañ mën a tegee ci yoon amok dal jëm ci wàllu jaamu yàlla xëy na nag du ñu jàmbatu dara du ñu santas kenn waaye ñoo ngi lay yóbbante yow sous-préfet jaarale ko ci maire ci wàllu sécurité réew mi rawatina ñun ñu dëkkee ci àll bi sécurité bi manqué na lool kenn mënatu am njaboo am ak jur goo yar boo yaree sa jur doo nelaw bëccëg doo nelaw guddi ndax bu bëccëgee yaa ngee sàmm lu nekk yaa ngi koy def bu guddi jotee nga waroon a dem tëdd dallu sëriñ Babacar moom Cheikh Mahamadul Basir moom Seydina Ali mu ngi noonu di accès ànd ak sëriñ Mbàkke ak njaboot gi yëpp ñoo ngi koy dalal bu baax a baax a baax te di ko siyaare kon su préfet comme dañoo xam ne waxtaanu fajar yi doo ko fekkee loolu ñu yóbbante la ko mooy wàllu sécurité bi gëm naa ne waa àll bi bu ñu amoon sécurité nga xam ne bu nu yeewee sunuy bëy yeew sunuy xar yeew sunuy nag danañ ci am sécurité xam ne bu guddi jotee danañ mën a yeew tëdd nelawee xel mu daal xam ne boo yeew da nga ko fekk jur gi konoon léegi te àll bi fees dell ak ay jur dootuñu am benn jaaxle konoon période tabaski wii di jot gouvernement bi di sonn ci situation di génne ay impôt di ko perte ngir xar yu ñuy jëggaani bitim réew konoon dana ñàkk konoon jàpp naa ne ñenn ñu tuuti ñooy jënd tabaski waaye li ëpp dootuñ jëndati tabaski ndax man seetlu naa ba may jàng alxuraan sama maam bu jigéen laa wax sax de waxuma sama sëñ daara wala góor ñi sama maam bu jigéen bu ñu yeewee xar mi tey dem rendi ko muy tabaski dafay yeewi xat meneen xar wuutal ko ca daaj ba nekkaat fa mu xam ne mii tabaski la déwén la jëm su fi bakkan nekkee te xar mi lobo juhut te loola ba léegi waa àll bi mën nañ ko waaye sàcc gee tax bi ci gën a doy waar nag mooy ki lay sàcceel si daay am ngànnaay ñee di yeewi sa jur mbaa ñuy dajji sa bitik ñee taxaw ngëpp fetal di garder borom kër gi nga xam ne su génnee ñu dóor ko bal
te xam nga ne bu loolu amoon waa kër gi ak waa dëkk bi bu ñu yooxoo génn fekk ñu dóor bal borom jur gi dootuñ talati topp sàcc yi mbaa ñuy topp jur ga la ñuy tal mooy seen malade bii ñu jam bal la ñuy jéem a rawale ndax dana mucc wala du mucc. te beneen problème di ci xew li may wax ne durwaahu bi nga xam ne moom la waa addina di woote di l'islam daf koo xamut. ndax dañuy wax ne ñun ñu yore jur gi sañu ñee am ngànnaay défendre suñu bopp waaye kii sàcc si moom boo amee ngànnaay bu la gaañoon yow da ngay perte bu la reyee nga perte te yow mi ñuy sàcc sa jur gi boo gisoon sàcc ba jëflanteeg moom ba am loo ko gaañ dañ lay wax ne waroo xoon a fajal sa bopp waroo xoon a defal sa bopp dañ lay jàpp su fekkee waa ji deewut yow borom jur gi ñu ne la yaa koy faj bu tëddee hôpital ordonnance buñ bind yaa koy faj yaa koy fay booleeg dañ la tëj kaso man gis naa ñun ci tëj kaso te ka ko doon sàcc dafa yore ay ngànnaay borom génn mu dóor ko lam koy dóor borom pant ko mu génn mu dóor ko moom ba mu sonn dem tëdd néegam ba ñëwee jël sàcc ba yóbbu hôpital dañoo ñëw jël si ko na ko yaa koy faj ba pare tëj ko kaso kon bu fekkee saay-saay bi moom dañ koo protéger waaw borom kii liggéey moom am alala moom kañ lañ koy protéger loolu ab laaj la te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii suñu royukaay dafa waxoon ne man qutila doona maalihi fa huwa shahid yonent bi daa wax ne képp ko am alal di défendre sa alal bañ rey la ca yow martyr nga directement aljana nga jëm te wax na ne képp kuñ bëgg a jël sa alal nga défendre sa bopp ki la bëgg a rey sañ nga koy rey ndax sa bopp ngay défendre léegi nag ñu ne ñu yéen waa àll bi sañu leen a défendre seen bopp bu ñu leen di sàcc te sàcc bi moom bu la gaañee yow nga perte loolu daal man jaaxal na ma ñu ngi la koy yóbbante nag yow sous-préfet na dem ba ca kaw jaaxle nañ ci de sécurité bi daal dara amut ci mënuñee am sunu jur dëkk bii lu matut weer benn gétt sàcc nañ fa lu ëpp ñeenti nag sàcc nañ fa peeru nag boo xam ne borom bu ko doon jaay xeeb na ci 1 million ko kañ la ko doon toppatoo dajale sa ëpp 1 million ci ay xat war koy fajee soxla ñu ñëw ne dommet yóbbu te du feeñ te yooyu yëpp nag ñàkk a nekk julit moo ko waral ndax ki sàcc si jur gi ab julit la tuddee boppam xëy na yooya moom ñun danañ ci wax ci fajar gi buñ ci àggee waaye daal ñu ngi lay yóbbanti loolu sécurité bi daal manqué na su pare jaaxle nañ ci suñ bopp lool jaaxle nañ ci suñu njaboot lool xëy na yi ci des ay yoon ak ki ndox ak ki nangam ak nangam ak yëpp yooyu moom bind nañ la ko xam nga ko te yaa ngi ciy dox waaye daal sécurité bi moom li ñu gën a jaaxal la li ma la wax noonu su amoon bu tabaski jotee nga xam waaye moom kenn du jaaxle xanaa loo toggee sa gàtt ba waaye jëndi gàtt moom doo ko def ndax li ma wóor mooy man ngaa yeew ñaari xar yoo xam ne xar mi bu la ci yàlla defalee barke boo amee ngénte doo jëndi gàtt bu tabaski jotee doo jëndi gàtt léegi nag su fekkee kaw yi bu tabaski jotee kenn du ci jëndi gàtt kon jaaykati gàtt yi léegi ñu lambal te kon bu boobaa bu tabaski jotee du ngeen dem di situation ne nañ jëli xar yi Mali wala Mauritanie di ko indi Sénégal mukk xanaa waa Sénégal kay dañuy fexe génne seeni xar yóbbu ko Mali ak Mauritanie kon loolu message la boo xam ne ñu ngi la koy yóbbante sous-préfet du dara nag jaaxle ci sunu njaboot jaaxle ci sunu bopp rek mënatuñu am dara ndax da ngay miire sa kër ba mu doon benn bunt nga jël sa kër sa jur dugal ko foo xam ne daanaka ku fay bëgg a jaar sa néeg lay jaar guddi nit ñëw yebbi sa miir jël sa jur te boo génnee mu fetal la nga dee ba fu ne boo yóoxoon ne sàcc sax kenn du wóoloo génn lu tax doo wóoloo génn mooy yaa ngi ragal ne boo génnee sàcc yaa ngi làqu ci koñu di dóor bal fii rek ci suñ mbokki Gàmbi yi bu yàggut heure bii timis am njaaw gii am na fi borom bitig boo xam ne jamonoy timis ñu noddu ñey julli timis di julli timis sàcc yi ñëw olumé borom bitig bi am ko taxaw ci biti di dóor ay bal ñu olumé borom bitig bi ne ko génneel sa xaalis lu mu néew néew jëlee nañ ci moom 6 millions ne mes ba léegi ci waxtu wi xam nga ne loolu dootu sàcc ak siif la te booba borom bitig bi bu ko yàlla dimbaloo mu dóor ca kenn bal mu daanu ñu jàpp borom bitig ba tëj ko léegi nit ñi waa dëkk ba kenn ñemewu da wàllu si ndax gaa yaa ngi taxaw ci bunt bi di fetal ku génn bu la ca bal dalee nga daanu da ngay dee wàllu bi loolu tax daanaka doo boo yooxoo sàcc guddi kenn du génn ndax ragal nga génn ñu dóor la bal kon kàddu yaa ngi bëgg a guddi ñu ngi jéggalu ñu ngi baalu àq gërëm nañ ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu jox sëriñ Xaadim Gajaga mu jottali kàdduk sëriñ Moussa Cheikh Ahmed Dame Niang